من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kon tey li ñuy jàng mooy faratay julli ak sunnay julli ak ngëneeli julli ak lu ñu sib si julli. farata buñ ko waxee ci jaamu gu nekk mooy loo xamante ni kenn mënul koo ñàkk indi boo ko indiwul rek danga ko dabaatal. sunna bu ñu ko waxee mooy loo xamante ni jaamu gi dañ la ko togg pour nga indi ko, boo ko indiwul wala nga bàyyi si lu bari day waral sujjóot. ngëneel nag mooy loo xamante ni boo ko indee si julli gi day gën a rafet, waaye boo ko indiwul du tax ñi naan la julli gi yàqu na, moom nag kenn du ko sujjóotal. makruha mooy loo xamante ni bëgguñu kuy julli di ko def, kon loolu la lay jàngal. fa amma faraidu salaati daal faratay julli fa thalathata asra ñett lañu ak fukk. nee na faratay julli moo ngi toll si ñett ak fukk. aniyatu mooy yéene bi si njëkk mooy booy julli da ngay yéene. jàngoon nañ si Laxdari mu wax al muayyana, duñu doyloo yéene rek, waaye da ngay yéene ban julli ngay julli. bu nekkee tusubaar da nga yéene tusubaar, bu nekkee takusaan nga yéene takusaan, bu nekkee timis kasaalika ba mu yegg rek, waaye da ngay yéene ne da ngay julli, waaye da ngay yéene ban julli ngay julli. bu nekkee julli fay la loolu ngay yéene, bu nekkee julli aada tamit mooy julli gi nga xamante ni da nga koy julli si waxtum da nga koy yéene. wa takbiratul ihraami ak kabaru xarmal, wala qiyaama ak taxaw laxaa ñeexal kabaru xarmal, wala laxaa ngir kabaru xarmal. kabaru xarmal farata la si julli. taxaw bi ngay taxaw di def kabaru xarmal moom it farata la. kon da ngay xam ne ku wér amul droit di def lu mooy taxaw di kabaru xarmal. nit bu wéroon toog kabaru xarmal jullem wérut. bu fekkee ne dara dalul ko mu toog kabaru xarmal te war a taxaw, kon tamit dañu naan julli wérut. kon farata gi dafa amee si taxawaay bi nga xamante ni da ngay taxaw def kabaru xarmal, loolu farata la. wa takbiratul ihraami ak kabaru xarmal, wala qiyaama ak taxaw laa ngir kabaru xarmal, wa qiraatul fatihati ak jàng fatiha, wala qiyaama ak taxaw laa ñeel jàng fatiha. jàng fatiha farata la si julli. taxaw ngir jàng fatiha moom it farata la si julli. bu nekkee fatiha nag maanaam benn yoon kese bi jàng ko benn yoon mooy farata bi yëpp si julli gi, wala jàng ko si rakka bu nekk, loolu am na ay wute yu bari, waaye da ala kulli xaalin li gën a bari mooy dañu koy jàng si rakka bu nekk. mu ne nag jàng fatiha boobu ngay jàng farata la, waaye taxaw bi ngay taxaw tamit di ko jàng kooku tamit farata la. war rukon ak rukon, war rafa ak yëkkatiku minhu tukkee si rukon. sëgg bi ngay sëgg di jàpp sa ñaari wóom yi, nee na loolu farata la si julli. siggiwaat bi ngay siggiwaat ba taxaw temmo, nee na loolu farata la. kon ñu ngay gis en général bu ñuy julli di boole ñaari mooy sëgg jàpp sa bëti wóom rek gër rek rote noonu sujjoot, da ngay xamante ni ñooñu ñuy julli te seen julli matul la. julli moom dafa am yoon rek, ku ko jaaree wut si yoon bi tamit dañuy jàpp ne jaaroo si yoon bi rek, ak koo mën a doon dañuy jàpp ne julli wun bu baax. waaye képp koo gis muy rukon di jaaree noonu di sëggee noonu rek da ngay jàpp ne day bàyyi farata julli wérut. da ngay jàpp sa ñaari bëti wóom yi ba rukon bi man nga siggi ba taxaw sa jëmm ji yëpp dal nga am droit dafaat leneen, waaye koo gis muy boole ñaari rek da ngay xam ne kii julleem baaxut ak ku mu mën a doon nag loolu laa wax. war rukon ak rukon, war rafa ak yëkkatiku minu tukkee si rukon, wa sujuudu ak sujud, war rafa ak yëkkatiku minu tukkee si sujud. sujud bi ngay sujud mooy sëgg sëpp sa jëwi si suuf, loolu tamit farata la si julli. ata bakkan bi loolu am na ñu ko santaane wala nga tegaale bakkan bi, nee na loolu moom farata la. waaye yëkkatikuwaat ba toog door andiwaat beneen sujud, loolu tamit farata la. waaye ñi nga gis ñi boole ñaari sujud yi sëgg rek mel ni ko tiggi si gini rek sëggaat mu mel ni ñaari sujud yi benn la, ñooñu tamit dañuy def julli gu matul rek. waaye li mat dëgg-dëgg te mooy farata yi dajee mooy da ngay sujud ba sa jëw yi dal nga sigg ba toog am dura sujootaat. wa sujuutu ak sujud, war rafa ak yëkkatiku minu tukkee sujud, wal juluusu ak toogaay minal jalsati tukkee si toogaay al axirati ba aji mujj, bi xadari salaami si kam salmal, wasalaamu ak salmal al muarrafi ba da bu ñu xamee bil alifi si alif wallaami ak laam. bokk na si faratay julli toog bi ngay toog si lu tolloog salmal. kon boo gisee nit mu mel ni ku yàkkamtee julleem
dem ba si taay bu mujj muy parax parax bay jóg di yóbbaale sëlmal gi da ngay xam ne julliin woowu baaxul li baax mooy nga toog taaya ba taay bi mat nga wax asalaamaaleykum mu ne nag sëlmal moom mooy loo xamante ni da nga naan asalaamualeykum waaye bu fekkee da ngaa wax lu mooy loolu kon dañu naan sëlmal bi matut moo tax ma ne bi qadri salaam kem sëlmal diir bi ngay waxee asalaamaaleykum toogaay boobu ngay toog farata la waaye baatu asalaamaaleykum bi si boppam farata la nee na nag asalaamaaleykum mooy da ngay wax alif gi ak lam gi moo ne wasalaamu ak sëlmal almuarrafi ba da bu ñu xamee bil alif si alif wala lam da ngay wax asalaamu kon salaamaaleykum rek loolu doyut waaye da ngay indi alif gi ak lam gi wa tumaninatu ak dal wal i'tidaalu ak yem ba tey tamit bokk na si farata julli nit ki bu mu bëri li yëngatu yu bëri wala mu bëri ay xokkatu wala loo xamante ni daal kenn xamul lan la loolu kenn du ko def si julli booy julli daal da ngay dal ba ku la gis xam ne keede day julli da ngay yem ba ku la gis xam ne keede day julli waaye di sëgg ka wokkatoog futeekoog maanaam simi ay mbaxanaak jël lu nekk nga dugg si loolu tamit ku koy def dañuy jàpp ne sa julli gi baaxul ndax tumaanina ak i'tidaal ñoom ñaar ñëpp dañuy bokk si farata julli te nit ki buy julli dafa war a sàmmante ak i farataam kon loolu mooy farata yi fukk ak ñett yëpp wax na ko bu si njëkk mooy da ngay yéene kabaru xarmal te kabar bi xamee si taxaw jàng fatiha gi amee si taxaw rukon sigi si rukon sujud sigi si sujud toogaay bu toll ak sëlmal ak baatu sëlmal bi si boppam ak tumaanina ak i'tidaal kon ñoom ñii ñooy fukk ak ñett yi nga xamante ni ñooy farata boo si bàyyee benn doo ko mën a sujootal dara kanaa kay da nga koy dabaatal bu fekkee rakkan la woon rakkan bu passé da ngay jàpp ne rakkan bi yàqu na nga indil ko beneen sunna nag moom boo si bàyyee benn ba sëlmal da nga te fekk sakal dajul ko kooku mën nga ko bañ a sujootal waaye boo si bàyyee ñett ba sëlmal sakal ba ko dajee day war si yow nga sujoot ba'da salaam wala nga sujoot qabla léegi nag bu fekkee nag maanaam bu fekkee nag da nga koo bàyyi ba sa xel daju ba sëlmal sa xel daju ko nga dem lu yàgg bu fekkee ñetti sunna la loolu day waral yàqu julli loolu mooy sunna moom la bëgg a leeral wa amma sunnanu solaati daal sunnaay julli fasna asara ñaar la ak fukk sunnaay julli lu ñuy tuddee sunna si julli nee na fukk lañu ak ñaar as suuratu mooy saar baadal fatihati si gannaaw fatiha saar bi ngay jàng si gannaaw fatiha loolu sunna la si julli moo xam maanaam saar la wala aaya la waaye li ngay jàngaat si gannaaw boo jàngee fatiha ba pare loolu moom sunna la fi rakaati si raka al ula bu njëkk wa thaniyati ak bu ñaareel raka bu njëkk lay am ak rakaab ñaareel ñaar yëpp sunna la wala xiyaama ak taxaw laa ñeel jàng saar taxaw bi ngay taxaw tamit di jàng saar loolu tamit sunna la kon da ngay xam ne nit ki bu fekkee wér na amul droit di toog di jàng saar wala lu ko mooy taxawaay bi si la sunna bi matee kon ala kulli xaalin rek day taxaw buy jàng saar bi wa sirru ak yeelu fii maa si jàng ya nga xam ne yu sarru des na yeelu fii si moom ak julli gi nga xamante ni waruñoo biral jàngi mooy dañ ko war a jàng si suuf nga jàngee ko noonu ñu santeele ko loolu tamit sunna la kon nit ki amul droit di julli takusaan di ko biral wala muy julli tusubaar di ko biral ndax loolu day bàyyi sunna bi li gën mooy mu defee ko ni ñu ko santee loolu mooy matal sunna bi wala jëxru ak biral fii maa si jàng ya nga xam ne yu jëxru des na biral fii si moom ba tey tamit buy jàng yoo xamante ni dañu ko war a biral mu dal di ko biral lu mel ni timis da ko war a jàng si kaw loolu mooy sunna bi lu mel ni gexe da ko war a jàng si kaw ñaari rakaa yu njëkk yi loolu mooy sunna bi kon loolu noonu rek la ko war a mën a defee wala jëxru ak biral fii maa si jàng yi nga xam ne yu jëxru des na biral fii si moom wa kullu takbiratin bépp kabar sunnatun sunna la illa takbiratal ihraami ndara kabaru xarmal fa innaha naka moom fardun farata la kama taqaddama ne ki mu jiitoo mu ne julli gi allahu akbar yu si nekk yëpp ay sunna lañu lu mooy kabaru xarmal kooku moom farata la ndax jàngoon nañu ko si gannaaw leeraloon nañ la ko ba nga xam ko léegi kabar yëpp ñoo boolee nekk benn sunna wala kabar bu nekk benn sunna la loolu tamit am na coow lu bari waaye daal nee na kabar yu si julli gi yëpp ñoom ay sunna lañu wa kullu takbiratin bépp kabar te mooy allahu akbar sunnatun sunna la illa takbiratal ihram dara kabaru xarmal fa innaha naka moom kabaru xarmal fardun farata la kama taqaddama kooku moom farata la ndax waxoon nañ ko sànq si gannaaw na la moom farata la wa sami allahu liman hamidahu ak wax sami allahu liman hamida
lil imaami ñeel na xilimaan wal munfaridi ak kenn kuy julli samiha dégg na dégg ak sant allahu suñu borom liman ñeel jàmm bi nga xamante ni xamidahu sant na ko xista bi mooy Seydina Ababacar moom de si gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la daan julli toujours rek léegi nag benn bis nag moo xaw a jàpp lool bañ jiitu ko léegi nag ba mu ñëwee fekk na si rakan bu mujj bi la ñu nekk mu ñëw fekkee rukon bi mu dal di sant yàlla si xelam yàlla dal di dee yonent bi mu dal di boo siggee na nga wax sami allahu liman hamida moom it mu wax maanaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax loolu mooy samia dégg na dégg ak sant allahu suñu borom liman ñeel jàmm bi nga xamante ni hamidahu sant na ko mu ne loolu nag imaam moo koy wax wala kenn kuy julli kon maa moom lan lay wax loolu dina ko wax ci kanam wal julusu ak toogaay al awalu bu njëkk wa zaidu ak aji dollee ko ala qadri salaam si kem ak kem salman ala qadri salaam kem salman ba tey tamit taaye bu njëkk sunna la taaye bi nga xamante ni moom moo mujj lu mooy salmal dit bu ngay toog salmal loolu tamit sunna la mooy taaye bu njëkk ak bu ñaareel yëpp sunna la wal julus ak toogaay al awal bu njëkk wa saayid ak aji doole kan ala qadri salaam kem salmal minal julus si toogaay athaniyat bu ñaareel kon toog ñaari taay yëpp ñoom sunna lañ waraddul muqtadi ak delloog aju roy ala imaamihi si ilimaanam assalaama salmal ak ki nga xamante ni day roy imaam ne asalaamaaleykum delloo bu muy delloo boppam bi jëmee ko si ilimaanam nee na loolu tamit sunna la waka saalika naka noonu radduhu delloo ala man si koo xamante ne ala yasaarihi nekk na si càmmooñam ak delloo bu may delloowaat boppam bi di koy jëmle si ki nga xamante ni moo ko nekkee si wàllu càmmooñ loolu tamit maanaam sunna la mooy asalaamaaleykum bi ngay def sa wàllu càmmooñ bu fekkee ne am na ku fi nekk di ko jëbale sa bopp bi nee na loolu tamit sunna la moo tax in kaana bu nekk ala yasaari si càmmooñam ahadun kenn mu ne loolu nag bu ñu la koy sant day fekk am koo xamante ni moo la faree càmmooñ waaye nag am na ñoo xamante ni ñoom tànn nañ di ko def même bu fekkee ne amul ku nekk seen càmmooñ ndax da ngay ànd ak ñaari malaaka ñoo xamante ni ñoo lay topp si suru yëpp di wa inna aleykum la xaafizin kiraaman kaatibin kon yow léegi lii màndu si yow mooy boo sëlmalee sa wet gi ñaanal nga malaaka bi jàmm da ngay sëlmalaat si geneen gi donte gisoo fi kenn tamit nga def ko rek ngir jublu si ñaanal malaaka boobu nga xamante ni moo nekkee sa wàllu càmmooñ am na ñoo loolu lañ gis moo tax même bu fi kenn nekk tamit dañu fay delloo nayu moo tax mu ne waraddul muqtadi ak delloog aju roy ala imaam yi si limaanam assalaama salmal wa kadhalika naka noonu radduhu delloom ala man si ka nga xam ne ala yasaarihi nekk na si càmmooñam in kaana ndigam nekk na ala yasaarihi si càmmooñam ahadun kenn wa suturatu ak saatir lil imaami ñeel xilimaan wal fassi ak kenn kuy julli ba tey tamit bokk na si sunnaay julli nit ki buy jullee foo xamante ni dafa ragal nit romb fa mu samp saatir nag moom it jàngoon nañ ko si laxdari mu ne xilasu rumhin wa tuluhi sira xawma nu mu ko si waxoon moom it waaye ne dafay tal comme gunto dafay gudd comme xasabu mooy lu ko dëggee sa loxo bi fi ngay takk sa montor bi ba sa conc bi ala kulli halin li ngay samp saatir lum gàtt-gàtt war naa toll noonu war naa nekk tamit lu dëgër saabitin xayri musawit loolu la waxoon dafay nekk lu sax du nekk lu lay jax-jaxal waaye di samp loo xamante ni day rafet lool ba yow bay julli da nga koy xool loolu taxul ñuy wax wala loo xamante ni boo ko tegee day dem lu mel ni jël ab xale taxawal ko si kanam te xam nga ne xale moom saxul day dem wala lu mel noonu kooku moom mënuwut waaye saatir moom ilimaan moo koy samp ak kenn koy julli moo tax mu ne in xasiya bu ñu ragale ñoom ñaar ay yamurra ba romb ahadun kenn bayna yadayhima seen kanam ñoom ñaar waaye nag buñ naan la saatir sunna la day fekk fi ngay jullee nga ragal ne nit dina aw si sa kanam boobaa la ñu lay sant nga samp saatir waaye bu fekkee fi ngay jullee kay xam nga ne fii kenn du fi aw kon moom saatir boobu nekk sunna wa suturatu ak saatir ak samp saatir lil imaam ñeel xilimaan wal fas ak kenn koy julli ina xasiya bu ñu ragale ñoom ñaar ay yamurra ba romb ahadun kenn bayna yadayhima seen kanam ñoom ñaar wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin